on connaît comment ça se passe extrait de naissance faw nga neexal sa marché boo war a jot yow marché bi yaa ko war a jot yaa mën liggéey bi ñu lay jox yow état bi da lay jox mais ñan nekk ci administration ba ne la non foog nga jox ma pour ce dossier gaaw wala mu génn tous les secteurs ci administration ministère yeeg fépp partout quand c'est comme ça c'est à l'état au-dessus de faire de sorte que loolu structuré wu mu daal di am nu moo dañee tant que loolu ngi fi nekk nag saaga du fi jug parce que nit kay day saaga c'est parce que am na foo toll ci mer yëfi nit la il faut que dëkk bi ñu dellu ci orthodoxie sacerdoce defaraat nit ñi yaraat nit ñi nit nag boo kaa yar da nga kaa jox mu lekk naan ba pare ba xelam dal nga ne ko sëñ bi yat waa ngi nii fii la noo jaar fii nga war a jaar sànq bi maa ñëw bi ñu ñëw on a vu la sécurité publique ci kaw passerelle yi parce que le président doit passer ou day jàll ou day ñëw ou day dem passerelle yi ils sont bien structurés tous en tenue taxaw autoroute bi même chose xoolal diggante Patte d'Oie Yoff nii même chose partout tu sens que ils sont là après quand le chef d'État part boo xoolee tuuti ci journée bi tu les vois plus ça veut dire quoi ça veut dire qu'on s'occupe de quelqu'un c'est bien mais on doit s'occuper de tout le monde pour que tu puisses t'occuper de tout le monde il faut que nga am la présence et le sens présentiel nit bi bu waree jàll ci passerelle bu gisee homme de tenue bi xam ne warul jaar ci traversée ci suuf mu jaar ci passerelle bi l'État met en place sa structure dafay leen ko nii ba pare le suivi. oui loolu moo dee manqué ci administration bi date de seen. oui mais par exemple d'abord ci saaga yi faaw ñu taxaw ci. oui man li nga wax mën naa ko comprendre mais pour man du raison d'accord nguur vocation du rek nga ni man politique laa fii laa far ku ànd ak man ma ànd ak yow ku àndut ak man ma dóor la loolu de vocation état. oui di xoqatal nit ñi. Macky Sall ko fi doon defar moom laa wax. oui alaaji dund nañ ko. waaw danoo waxul rek. waaw. man xëy na c'est la première fois ma koy junj nii xëy na du ma ko wax mais dund nañ ko ba benn moment sa njaboot dañuy tiit am na ci moment bi mu fi tàngee boo xam te ne muy papa muy yaay muy njaboot ko la xam da lay woo waa mais diw waa nangam waa lii waa lee waa lee et tout le temps yaa ngi ak sourire bi di leen dalal seen xel parce que góor nga. oui loolu du dëgg d'accord naa ak yow mais nag paasal ak li nga doon wax li mu doon metti yëpp wax daan na am. waaw. c'est-à-dire. fii réew mi. waaw ak li ci xewoon yëpp li Macky Sall ak ñi mu àndoon. doon def yëpp. waaw wax daan na am ci plateau yi. waaw nit ñi daan nañu wax. waaw au moins. waaw minimum boobu daan na am. waaw ma ni est-ce que loolu yegg na ci niveau wu pourtant ñi daan wax bëri na ci ñoo xamante ni yegguñ ci saaga. mais Pape. yegguñ ci dara loolu saaga bi ce n'est pas on ne parle pas des plateaux on parle des populations en général. saaga yaa ngi ci plateau yi des réseaux sociaux. non pas non pas dafa ndànk. saaga non il faut pas fausser le débat dafa ndànk. on parle des réseaux sociaux à un moment donné. Ngoné a parlé de nit ñi nga xam ne jamono bi dañuy toog. di saaga président du fi nekk. wala PM bi attends Pape may ma dafa am yéen saaga yi sax bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax Macky Sall ak ay nitam ñoo ko tàmbali. ba tey ñu ngi saaga dañuy ñëw non attends dañuy ñëw. fekk yow xam nga ban façon saaga moo gën a bon. tuumaal gor jël journal dugal ko ci bind ko day titre ko à la une daggal gënut a ñaaw lool. non attends saaga nit gënut a ñaaw lool. ma toog man sama papa sama yaay sama bàjjen deful yëgul tinul ñu taxal ko parce que nguur la titre ko ab journaliste bu dëng ni paasan ñëw malhonnêtement def la même chose man ma toog sama kër daggal journaliste bi. daggal ko ànd ak moom ak ku nuróo moom daggal kaka sant il faut voir les choses ainsi maintenant qu'est-ce qu'il faut faire pour que ñu bañ a nekk ci niveau boobu ku tooñ justice nguur ne la sëñ bi li nga def tegoo ko fekk si nga ñu nag. and that's it mais waxuñu. mais pas man lii laa non waxuñu. dafa mel ni yaa ma dégg. non c'est-à-dire il faut maintenant faire de sorte que loolu doon mooy anticiper sur les causes faire de sorte que le pouvoir en place ne frustre pas les gens par et sur des mauvaises décisions. parce que nit ñi bu ñu xoolee nguur di def naka su dëgg bu yàggee nit ñi daggal qu'est-ce qu'il faut faire nekk ci dëgg ni nit ñi ni leen di wax ne yaru leen nekk leen ci dëgg ña jiitu ci foofu la ñuy doxee su ko defee dëkk bi normal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla non gars yi déglu leen ma yonent yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu maam Baye Niass Cheikh al Islam moo nu xamal ne
réew ka ne ca bopp ba na mu mel la réew may mel. lan moo indi jubal jubanti parce que li fi newoon dafa dëngoon waaw la dëngoon ba waraloon saaga yi tey su jubee saaga du am lii dëgg. daal léegi doo ma may léegi bàyyi leen Pape Ousmane da ngay daaneel très rapide parce que foog ñu génn ci sujet bi lan nga bëggoon wax yow tanga ni paasam fekk si ne la ci mu gaaw. dama ko bëggoon xamal ne ko. bu paree nga ñëw. même bu dee tooñ am na. ña doon saaga it mënoon naa ñàkk. saaga moo dul yoon. parce que saaga boobu ñun duñu xam nga ñun souvent du ñuy natt sax conséquences yi après mu yegg ci benn niveau boo xam ne ñun ñëpp ñuy sentir ni waa mais lan moo tax mbil mbàcc rek saaga ndàngam nit mer nit kii fekk na cause yi yëpp dafay delluwaat ci li paasa doon wax sànq. moo tax ma ne la et pourtant waroon na am jamono jooju ñoo xam mënoon nañ jatondi ne du yoon bii moo koy faj mën nañoo lijjanti suñuy mbir. ba fiñ ci bëgg a yegg ñu yegg fa te duñu yegg ci saaga la preuve mooy tey ñi jiite réew mi wax leen ma fan lañ saaga jël le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu génn xëy na peut-être man rëcc na ma donc loolu laa bëgg wax nii am na ñoo xam te liñ bëgg faj nañ ko te jaaree nañ ko ci delloo leen ñoom liñ leen def te saaga boobu noonu ñuy def paasan yaa ngi koy wax du ci réseaux sociaux yi ba ci plateau yi am na fi impact bi ci suñu doom yi suñu sët yi loolu duñ ko xam tey xëy na et pourtant xëy na ñu ngi koy dund sax. ci ñoom moo tax ma ne la du rek forcément yoon bi mooy. dem nga ñu xoj la wala def na nangam nga ni benn rek nga am muy génne ko. te nee naa la nañu remonter ba xam fan la tàmbali. d'accord racine boobu bi ñu ko daggulee. loolu moo bayal ba yegg si fii. d'accord et pour man. war nañoo mën a yegg ci. mën naa laaj benn question bokk na ci loolu. mën naa laaj benn question bu ndaw s'il vous plaît benn question ma laaj la lan moo tax ñaari nit di jote. kenn day tooñ kenn. that's it tooñ moo waral saaga léegi nan la ñuy def ba tooñ du am bu tegoo ci yoon saaga du am. mais am na ñuy saaga ñoo xam léegi ne nag dañuy saaga tooñu leen. tooñu leen waa léegi ñiy saaga. dañoo benn intérêt moo tax ñu leen jërëjëf man li ma doon wax léegi muy Ahmed Suzanne Camara mi wax ay kàddu ñu bàyyi ko mu wax bu ñu ko bàyyee keneen ak keneen dina wax te boobaa kenn du wax xam lu tax daf yàgg am ñun dañu yàgg toog moom Ahmed Suzanne Camara moomu waxoon na fi ci benn plateau nañu rey ñoom Sonko boobu état moo fi nekkoon muy seen état moo taxoon mu am fit léegi fit gi mu amoon état bi nekk fi dañu ne yoon dafa war a doxal te ñoom li daan am problème moom Ahmed Suzanne Camara mu xam ne ni ma am problème pour gisanteeg président Macky Sall donc bu ñu saaga dañ leen a yónni pour ñu saaga ko tournée économique bi ñu daan def di ca dem da daan taxaw naan photo ak président pour mën a am ay ñañam lu mu leen wax ne leen photo naa ak président parce que daaw leen jël léegi kooku te permettre tey nga ñëwaat état boobu dem na am na leneen loo xam ne yow mi ngi waaj a am peut-être nga jëg ko nga ñëw toog di saaga ñu la ci bàyyi kooku dafa tooñ kooku laay wax dañ ko war a woo ki tooñ dañ ko war a woo ki tooñ laa wax li ngeen di wax bu ñu dégloowee rek dañ déglante daanaka benn la te bu ngeen dégloowee di ngeen xam ni yéen ñett ñëpp li ngeen di wax benn léegi ni tey dañu am 3 je vais te redonner ta casquette de journaliste. Merci. nga génn ci chronique yi du dëgg comme ça